bismillah dal leen ak jàmm ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay Les Échos yéenekaay la ñu koy dore mi xëy dikkaat ci lu ñeel wàllu marché financier journal bi nañu les obligations en dollars du Sénégal chute ki nga xam te moom moo di Ousmane Sonko nag mooy ki nga xam te ni moom moo ko waral noonee la ko journal bi xamle Ousmane Sonko la principale cause daal di fësal ci xëtam bu njëkk nataalu Ilimani jëwriñ ci journal bi tamit nañu affaire Lat Diop mu ne la défense prévoit d'annuler la procédure devant la chambre d'accusation financière loolu mooy li nga xam te ni moom la avocat kii di Lat Diop bëgg fi mu toll ni mooy nag ñu daal di neenal li nga xam te moom moo di procédure Walfadjri quotidien nañu nag magouillage des comptes publics ça craint pour la signature du Sénégal maire Mor Gassama nekk économiste la nga xam te xam ne na ko nag mooy ces faux chiffres pourraient semer le doute des marchés ñi nga xam te ñoom ñooy ay partenaires u Sénégal mënees nañu ñàkk qualité ci li nga xam te moo di réewum Sénégal gannaaw ba nga xam te ñi fi nekkoon ci nguur gi ñoom nag daal ñu daal di lëbee ji li nga xam te moom moo di chiffre daal di publier loo xam te wute na ak la nga xam te ni moom moo di dëgg gi l'informateur quotidien moom itamit xëy wax ci lu ñeel wàllu montée du fleuve Sénégal mu ne nag am na ay tool yoo xamante ni foofee ci diwaanu Matam ndox mi daf ko daal di won jamono ji le nag li nga xam te moom nes na ko fa nemmeeku mooy menace boo xam te am na ci récolte bu ceeb bi nga xam te ñu ngi koy béy ca diwaanu Matam googee noonee la ko journal bi di l'informateur yéenekaay daal di xam de Le Soleil yéenekaay xëy dikkaat ci manipulation chiffre des finances publiques mu ne nag li nga xam te moom la Sénégal di risque jamono ji le benn expert bu xam-xam màcc ci wàllum koom mu ne nag ci avenir mën na am li nga xam te moom la ñu woowee suspicion ci fiabilité bu données yi nga xam te réew bu Sénégal moo koy daal di joxe waaye tamit chute des obligations en dollars du Sénégal de plus de 2% niki démb nag laata mbir moomu leen di am la nga xam te moom fa la ñu tolloon mooy 73,01% te jamono ji la ñu ngi ci 85,52% en 12 heures GMT noonee la ko journal bi daal di xam ne waaye tamit am na benn communiqué boo xam te mu ngay dénoncer xabaar yu dëgguwul yoo xamante ni fi mu toll yi am na ci ñenn ñoo xam te jóg nañu ngir daal di koy bëral ñeel nag la nga xam te moo ñeel chiffre yi nga xam te gouvernement boobu Sénégal def na enquête ba daal di koy bëral ka nga xam te moo def boobu lépp communiqué di Cheikh Diba waaye tamit réew mi quotidien nañu conséquence de la sortie de Ousmane Sonko les obligations en dollars du Sénégal chute libre fleuve Sénégal mu ni tamit plus de 120 hectares de riz engloutis à Ndiéloumadji Dembé et Wudjuru foofee nag la nga xam te moom moo di fleuve bi daal ndox ma moo daal di yéeg ba daal di nangu ay tool yi ceeb yoo xam te ni ñu ngi woon ci diwaan boobu leen l'indépendant yéenikaay moom itamit xëy na dikkaat ci finance publique mu ne révélation du gouvernement l'inquiétude des investisseurs ñi nga xam te ñoom ñoo di investisseurs yi nag jamono jile daanaka njàqar lañ am ci biir réewum Sénégal gannaaw ba nga xam te ni nguur ga fi nekkoon ñoom dañu daal di tappale daal di def li nga xam te moom la ñuy wax falsification des chiffres daal di publier chiffres yoo xam te bokkul ak la nga xam te moom la réewum Sénégal amee woon direct news nañu état des finances Cheikh Diba et Oulimata Sarr au cœur du faux moom Cheikh Diba ak Oulimata Sarr bokk nañu nag ca la nga xam te ni moom moo tax réewum Sénégal am ay chiffres yoo xam te daal baaxul ñi nga xam te ñoom ñoo ko falsifié journal bi direct news nee nañu nag ñoom bokk nañ ci mbir moomu libération yéenikaay xëy moom ñëw ci li nga xam te moo ñëw wàllum système de facturation ci CNO mu ne nag la grosse nébuleuse am na ci ay compteurs yoo xam te daal méngoowul ak jamono waaye tamit na nga xam te noonee la ñu koy defaree am na ak njuuj njaaj goo xam te ni am na ci mbir moomu le ba li nga xam te ñoom ñoo di kilifee nag jóg nañ daal di amalop enquête ca la nga xam te moom moo fa am waaye tamit programme d'appui à la souveraineté alimentaire le FIDA accorde un financement de plus de 52 milliards au Sénégal libération yéenikaay dikkaat na ci na mu gën a yaatoo grand panel nañu nag suite à l'interdiction de son rassemblement ATEL dénonce une dictature populiste ñi nga xam te ñoom ñoo di coalition bi nga xam te moom la ñu duppee ATEL niki démb dañoo bëggoon a daal di amal ab toogaanu ñaxtu nag waaye ki nga xam te moom moo di préfet daf ko mujj gàntal ba tax nag ñoom ñu ngay daal di xam ne rek ni lii nga xam te mooy am ci réewum Sénégal daal ak nooteel la dictature populiste noonee la ko naataangoy Anta Babacar Ngom Pape Djibril Fall ak Khalifa Ababacar Sall yi daal di xam ne Sud Quotidien nañu nag participation aux législatives anticipées di rush au reflux am na ci ñooñ ñoo xamante fi mu toll yi deltu nañ gannaaw ku ci demee ni Aminata Mbengue Ndiaye Aly Ngouille Ndiaye ak Serigne Mbacké Thiam ñooñee ñëpp daal di nañu xam leen ni ñoom bëgguñu bokk ci li nga xam te moom moo di liste yi noonee la ñu ko xam le enquête quotidien nañu nag Alioune Seye bu Y'en a marre nee na au gouvernement de prêcher par l'exemple ñi nga xam te ñoom ñoo di nguur gi fi mu toll nii ñoo war a daal di wane exemple wane xàll bu baax ba nga xam te fa la ñu war a jaar tribune yéenikaay moom itamit dikkaat ci li nga xam te moom moo di rassemblement ba nga xam te ni waa ATEL ñoom ñoo ko bëggoon a amal ni ki démb te nag lii di préfet bopp Ndakaaru daal di koy gàntal mu ne une volonté de placer le Sénégal sous la férule d'une dictature populiste loolee mooy kàddu yi nga xam te ni waa coalition ATEL daal dinañ koy xam ne mu ne daal ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yi nekk jamono jile ci bopp nguur gi la ñu bëgg mooy daal di teg Sénégal ci yoonu nooteel te ñoom nag dinañu ko nangu danañu jàmmaarloo ak ñi nga xam te ñoom ñoo fi nekk jamono jile chroniqueur bi di wuyoo ci turu Kader Dia nekk ca Sen TV moom nag daal dinañu koy convoqué ci yoon ni ki altine ji ñu dëgmal la ko waral nag du leen loolu ay kàddu yoo xam te yëkkati woon na ko ne am na ci ñooñ ñoo xamante dañuy ger woy takk der yi nekk ci géej gi ngir wuññi ñi nga xam te ñoo nekk ci gaaluloo ci bëgg a dem ca Barcelone loolee nag tax ñu daal di koy convoqué ngir mu indi ay leeral ci kàddu yi nga
xam te ni yëkkati woon na ko. L'As quotidien nañu nag développement du gaz naturel liquéfié mu ne les risques encourus par le Sénégal réewum Sénégal nag am na ay risques yoo xamante ne ni moom am na ko ci mbir moomu leen. L'As quotidien yi tamit dikkaat ci kàddu yu ji Elimane jëwriñ ju Ousmane Sonko mu ne nous ne voulons pas bâtir le Sénégal sur du sable mouvant bëgguñu nag tabax réewum Sénégal ci suuf soo xamante ni ban la suuf suy maamul lay doon. waaye tamit ci wàllum politique ba léegi ki nga xam te moom moo di Déthié Fall moom itamit nag daal dinay kàddu jëmale ci lu ñeel wàllum taxawaayu politique jamono jile ak la nga xam te moom moo tax nag mu dem bokk ci ku jëkk politique gi jamono jile ndax moom daal dinay xam ne rek nu ëpp juróom benn weer a ngi nii déggul gisul ki nga xam te ni moom moo di Elimane jëwriñ ji Ousmane Sonko ci ab janoom ak way taskatu xabaar yi ca la Déthié Fall daal di xamle lu ni mel ci biir journal de Dakar waaye yéene kaay mooy tamit mu nga fay xamle rek ni moom amul benn yoon boo xam te mas na bëgg gisee ak doomu njiitu réew ba woon Macky Sall waaye tamit mu xamle rek ne ñi nga xam te ñoom daal di woon nañu ñëw ci moom ngir nag fexe ba mu am audience ak ki nga xam te moom moo di Amadou Sall musul nangu lu ni mel daal dinay dàq yooyu lay tuuma ak lépp loo xam te teg nañ ko ci deram ci digganteem ak Elimane jëwriñ ju Ousmane Sonko. Vox Populi nañu nag première conséquence négative sur les marchés financiers les obligations en dollars du Sénégal chute le marché des eurobonds réagit négativement noonu la ko journal bii di Vox Populi daal di xamle. En relief quotidien nañu ne guerre Israël Hezbollah mu ne nag la francophonie préoccupée par l'escalade de la violence au Liban la nga xam te am na ay cong foofee ci réew bu Liban mooy li nga xam te moom moo soxal jamono jile mbootaay gi ñuy woowee francophonie la ñu bëgg nag mooy lu ni mel daal di dàkk ñu daal di indiwaate jàmm ci béréb boobule. L'évidence quotidien nañu nag la nga xam te moo ñeel wàllum législative anticipée yu 17 novembre mu ne quand les vautours se préparent à bouffer la charogne loolee di ab chronique boo xam te def nañ ko ci lu ñeel wàllum élection yooyu la lu ñeel wàllum reddition des comptes yi tamit Mame Mbaye Niang Moussa Bocar Thiam ñoom nag daal dinañ leen di convoqué ki nga xam te moo di Juan Branco di avocat français bi nga xam te bokkoon na ci ñi doon layool Elimane jëwriñ ju Ousmane Sonko la nga xam te xamle na ko daal mooy niki juróom benn fan ci weeru novembre 2024 danañu ubbi ab procédure foofu nga xam te moom moo di ca Paris mu ñeel wàllum crime contre l'humanité yi nga xam te ni am na ñoo xam te daal dinañ koy dugal nag ngir topp Macky Sall ak ñenn ñi nga xam te bokkoon nañu ci gouvernement am. Le verdict yéeni kaay nañu nekk maître Moustapha Sow un as de la galaxie des finances qui séduit les empereurs du business mondial nekk na koo xamante ni ku yëngatu ci wàllum koom la waaye tamit àdduna wërngal këpp daanaka ñëpp a ko jox bopp ñëpp a ko dégg journal bi dikkaat na ci ay mbiram. L'observateur yéeni kaay nañu nekk lu ñeel wàllum situation économique Sonko le rattrapage après le carnage mu di nekk les pistes de reprofilage de la dette le concours des partenaires techniques et financiers le risque d'arrêt des subventions chute des obligations souveraines en dollars du Sénégal la nga xam te ni moo nar a juddoo ci communiqué ba nga xam te nguurug Sénégal def na ko fan yi ñu génn daal di wax rek la nga xam te nguurug Macky Sall def nañ ko fi ci ay jiyee ci la nga xam te noonu la ñu falsifié chiffre public yi lu ni mel nag dana indi ak njeexital gu baaxul dara ci li nga xam te moo ñeel sunu wàllum koom waaye nag ñi nga xam te ñoom ñoo di nguur gi rawatina Elimane jëwriñ ju Ousmane Sonko fa mu toll nii la mu bëgg nag mooy daal di rattrapé wu ci mbir moomu leen noonu la ko l'observateur yéeni kay daal di xam ne journal bi tamit dikkaat na ci la nga xam te moo nekk génn Déthié Fall janoom ak way taskatu xabaar yi mu ne juróom benn weer yi nga xam te moom la ñu génn amu ci benn contact boo xam te am na ci digganteem ak Ousmane Sonko wala ba njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom itamit di wax lan moo tax mu daal di dem ànd ak li nga xam te moom moo di ku jëkk politique bi yore journal bi di l'observateur yéeni kay le regard yéeni kay nañu nag le premier ministre Ousmane Sonko sonn ASECNA moom itamit dikkaat na ci li nga xam te moo ñeel mbirum ASECNA journal bi dikkaat na ci na mu gën a yaatu le quotidien yéeni kay nañu nag préparation des législatives Amadou la nouvelle vie il récupère tout le reste de Benno la nga xam te ni moom moo nekkoon la desoon ca Benno Bokk Yaakaar yëpp ki nga xam te moom moo di Amadou ba fi mu toll nii nag daal dina koy jël boole ko ci li nga xam te moom moo di langue politique gu yees gi nga xamante ni moom la daal di sos noonu la ko journal bii di le quotidien yéeni kay daal di xamle source a ne ñu nag ki nga xam te moom moo di Juan Branco daal dinay xamle rek ni plainte ba nga xam te ni daal dinañ koy dugal contre le régime boobu Macky Sall daal dinañ koy examiner ca réew bu France verdict bi nag dinañu ko joxe ni ki juróom benn fan ci weeru novembre daal di xam ne rek nag la nga xam te ñoom daal di woon nañ koy laaxaane mu ñeel wàllum crime contre l'humanité daal di koy jagleel Macky Sall ak gouvernement nga am fan la mbir moomulee di mujje waaye tamit la nga xam te moo ñeel wàllum politique Khalifa Ababacar Sall Bougane Gueye Dany Pape Djibril Fall ak seeni àndandoo la nga xamante ni nag ñoom mer nañu ko lool mooy la nga xam te daal dinañuy gàntal seen manifestation ba ñu waroon a amal niki démb te préfet bi daal di def lu ni mel ak ñoom ñu ne ñu ngay menacé te tamit danañu saisir li nga xam te moom moo di yoon ngir nag daal di jébaane dogal boobu nga xam te ni préfet boobu Ndakaaru jël na ko daal di gàntal li nga xam te moo nekk doxaanu ñaxtu boobu nga xam te bëggoon nañu ko amal tëral quotidien nañu nag législative anticipée Pastef Diourbel au bord de l'implosion fa mu toll nii li nga xam te moo leen të mooy trouvé candidat boo xamante ne dana leen teewaat ci yooyu lay jongante 24 heures yéeni kaay nañu nag visite de travail dans le Silicon Valley Californie Diomaye Faye piste